ولتحتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi muy laylatul kadmiya bu Sayyid Cheikh Ahmad Tidiane al Qutbul Maktum radiyallahu anhu. di ndokkeel waa Tuur yëpp, Sidi Mouhamed Gadio ak waa daayira bi nga xam ne ñoo ànd ak moom di ko jàppale bu yàgg ba léegi. di gërëm mbooleem ñi fi nekk ci ay taalibe xaju ci kër Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nga xam ne xalifa bu wér la ci Seexu Tijaani. di nuyu itam mbooleem ñi fi nekk aju ci suñu kër maam si Ahmad Bamba radiyallahu anhu nga xam ne yàlla ko boole mu am cër ci tariixa bi ba bokk ak Seydina Cheikh bés bi ñuy màggal kadmiya moom tamit ñu di koy defal màggal muy bés bi mu dellu si woon ci jihaad yi mu doon jihaad ak nasaraan si fi nekkoon Sénégal di bëgg fee sampa beneen diine bu bokkut ak lislaam. ñoom mag ñi tolloogoon ak jamono jooju kenn ku nekk def ca xeex bu am solo ba tey lislaam des fa. loolu tamit nekk ngërmaandi loo xam ne lu foor a foor la. kon képp koo xam ne def na ci bés bi effort, moo xam effort xalal la, moo xam effort wax ju rafet la, moo xam effort jëf la, moo xam effort déplacement la, ñoo ngi ñaan yàlla defal la tawfiq, defal la fatul akbar, yokkute ba nga yëg ci barke Seydina Cheikh radiyallahu anhu. kontaan nañ ci ñëpp képp ku fi teew. mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew, meneen mbooloo fi teew moo xam ne ñu ëpp mii lañ foofu te kenn gisu leen, ndax tariixa bi dafa boole nit ak jinne ak malaaka ak lépp lu yàlla am ci ay mbindeef. ndax Baay ma ngi wax ne bi fay di ka faasal insu wal jinn la dal jinni yinal faydu axsim bi naa sax na. nee na yow Cheikh Tidiane ci sa faydu bi ci la texeexee nit ak jinne, faydu baa ngi ci jinne yee, kon axsim bi naa sax na, ñun ñoo màgg mbir. kon nag nañ xam ne ñëpp ci ay mbindeef rek ñoo ngi teew bés bi ñuy màggal Mawlana si Ahmad Tidiane. ndax kon Touba liman xadaro texe neexal na ñi nga xam ne ñoo teewee bés bu mel noonu. ndax waxtaan ci xatmiya ak katmiya dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. ndax Seexu Tijaan bi ñu tëralee silkul awliya muy fiil gi nga xam ne ci la nas wali yu yëpp, dañ koo proposé pour mu nekk xatmul awliya. moom Seexu Tijaan dañ ko proposé, loolu la maam Cheikh Tidiane si al Maktoum wax. dañ ko proposé Cheikh Tidiane pour mu nekk xaatimul awliya, ki nga xam ne moo mottali wali yi yëpp, nekk ci sommet ba di leen tëbb. waaye biñ ko proposé dafa ko gàntal, dafa bañ. waaw nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ ko xaatimul anbiya dañ ko imposé, mais Cheikh Tidiane dañ ko proposé. dañ ko proposé xaatimul awliya mais dafa koo bañ. li tax mu bañ ko nag loolu nee na yitteem moo tollu noonu. waaye nee na waxtaan mën na lu nekk. bi gaa yi waxtaanee ak moom waxtaan ko mocce ko ba mu nangu, mu tëral ay condition ne nag condition yi ci la mën a amee. yonent bi ne ko lan mooy condition yi, mu ne ñu protéger ko environnement am. yonent bi ne ko loolu am na ba pare, ndax ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun. kon environnement bi moom protéger nañ ko ba pare. mu ne ko tamit bëgg naa li ñuy tuddee sax ak max ñu musal ci ay àndandooram. sax ak max mu ne sax mooy li nga xam ne moom la ñuy def nit ku beew wala système bu beew, maanaam dañ leen di def sax far leen. max nag moom max moo gën a garaaw. max moom kuñ ko def mooy dañ lay far ci liste mbindeef yi, dégg nga, kulliyan. boo demee ci ñi war a dem aljanna doo ko fa fekk, boo demee ci waa ñi war a dem safara doo ko fekk, amatul. mu ne loolu nañ ko ci musal, li ñuy tuddee sax ak max. am na tamit lu ñuy tuddee tard moom wali wu mat bu xeex ak borom jamono lañ koy def. mooy dafa dem ba nga xam ne bu ñuy prêter seen serment yi dootuñ ko informé, dootu amatu benn information. waaw loolu gis naa benn wali yu bu amoon problème ak Baay ci jamonoy faydu ba. Baay gis naa benn lettre ci Jawaahiru Rasaayil. Baay sax tudd na turu waaj waaye dama koy bañ a tudd.
bàyyi dafa bind waa dëkk sàngam leetar ne xam naa nag dégg ngeen xabaaru waliyu diw sàngam aljahilul tarit te kooku waliyu bu for la bàyyi ne aljahilul tarit ku réer te kuñ dàqale ci béy bi waaw mu wax ne yonent bi na ko musal ci loolu maam Cheikh nee na Cheikh Tidiane xam na ndax Cheikh Tidiane xam na bu yonent bi nangoo te nangu ci tuñ la ko nangu ci tuñ maanaam mu yëngal tuñam rek nii dafay xam ne nangu bi am na condition nangu yonent bi nangu na mais am na condition mu laaj ko lan mooy condition bi mu ne yonent bi daal di ko junñe ne booy dem bay wut ay taalibe wutal taalibe yu mel ni nag diw ak diw ak diw tuddal ko ay nit ne ko booy wut taalibe wutal taalibe bu mel ni Aliyun Harasib wutal taalibe bu mel ni Aliyun Tamasini wutal taalibe bu mel ni Muhammadu Arabi Damrami wutal taalibe bu mel ni Ahmad Sukayrij wutal taalibe bu mel ni Alhaji Malick Sy wutal taalibe bu mel ni Alhaji Umarul Fuuti wutal taalibe bu mel ni Alhaji Abdoulaye Niass ak doomam Alhaji Ibrahima Niass limal ko ay tur yu bëri ne booy wut taalibe wutal taalibe yu mel noonu boo bëggee mucc ci loolu nga wax waaw kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sarif wa baada sahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamil hasiisil muntaqa maqaamihil maktuumi han kullil wara siwa nabii ma wara u wara bi mu jotee xatmiyatu bi xatmiyatu bi moo ngi ko jot ci weeru muharram mu ne nag gannaaw weer ak i fan xam nga muharram ak safar soriwul mu ne gannaaw weer ak i fan gannaaw bi mu jotee xatmiya bi ci la jot xatmiya bi mu ne maqaam boobu nag maqaamul maktuum dañ koo nëbb han kullil wara ci mbindeef yépp siwa nabii lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa wara oo wara ndax maqaamu boobu dara dafa ko féetewul kaw moo tax yonent bi rek moom moo ko xam moo tax sànq ma woy tax ni atu rabbi bi ñaay dañu foog ne dañoo ne ci gàmm waaye ci gàmmu lañ nekk maqaama kan mi comme yonent bi donc moo ko xam kon maqaamu bi yonent bi la moo ko moom xaqiqatan am na xasida bu ma defoon moom la Barham doon woy sànq sama Seydi Mohamed Gadio dama ko tàmmal bu may ñëw defal ko xasida ci Seexu Tijaan mbaa xam ne dina ma ko laaj ma ne ko xaaral ma jox ko benn rek waaye xaaral ma firi ko ndànk rek après mu doog a dugg ci waxtaan wi su ko temps bi mayee saalikal xatmu tijaani wax wa katmun Seex Tijaani ma ne saalika kooku alxatmu mooy xatmu bi mooy ki nga xam ne mooy xaatimul awliya bi ma doon expliqué sànq biñ ko nga xam ne waa pays bi ñoo ko proposé waaye Tijaani mooy xaatimul awliya sànq Cheikh Baye Mouhamed Gadio maa ngi koy dégg ma ngi waxtaan ci loolu mu ne tegtalewul nag ne beneen wali yu dootu am waaye li muy tegtale nag mooy wali yu bu ñëwati rek ci suufam ngay nekk waaw wali yu bu ñëwati rek ci suufam lay nekk loolu waxin la waaye wali yu bu mës a ñëw rek ci suuf Seexu Tijaan la nekk ndax Seexu Tijaan dafa wax ne ruuxu wa ruuxi ka haatayni sama ruuxu gi ak ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi mel ni comme ñaari baaraam yi dégg nga fa ruuxuhu tumiddul anbiya wal mursalin wa ruuxi tumiddul awliya wal xaarifin mu ne sama ruuxu ak ruuxu yonent bi ñu ngi melante nii ñu ñaari baaraam yi ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëbb mursalina yi ak anbiya yi sama ruuxu mooy tëbb awliya yi ak xaarifina yi dégg nga de moo wax ne xadamaaya xaatayni xalaa raqabati kulli waliyin min la dun aadama ila nafxati fi suuri sama ñaari ndëgg yi ma ngi ci kaw bopp bépp loosu bépp waliyu li ko tàmbalee ci aadama ba keroog ñuy wal bufta ba mooy ba keroog ba àddinay tukki kon képp ku fi mas a ñëw rek jaar ci wilaaya rek yaa ngi naanee ci ron Mawlana si Ahmad Tidiane Sarif alxutbul maktum loolu nag buñ koy wax ci wàllu sirru la ñuy wax ak ruux muy maqaama ahmadiyam dégg nga jëmmam moom am balaa muy feeñ yonent bi génn na àdduna ci saayir ba am téeméer dégg nga junni ak téeméer ak juróom fukki at xaama nax sin booba la dégg nga de Seydina Seex doog a judd doog a feeñ ci saayir waaye li ñuy wax ci mooy maqaama bi ci baatin yàgg na tëbb waliyu yi ak xaarifiina yi mboolem yonent yi sax nit ba yonent sax balaa muy nekk yonent ci wilaayatu lay jaar waaye ci fan lay tëbboo ci maqaama boobu ci maqaama ahmadiyatu lay tëbboo te kooku ka fa feeñ mooy si Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu dégg nga de mu ne saalikal xatmu Tidiane
wax wa kat mun ma ne wax wa moom Seexu Tijaan kat mun ku ñu nëbbala Seex Tijaan yi moom Seex Tijaan maanaam mooy xat mu yetu moo ko moom waaye kat mi yetu itam moom moo ko moom dégg nga ma ne saaka nóorun saaka faydun wa jalaalun Seexu Tijaan yi saaka kooku nóorun leer la moom si Ahmad Tijaan yi saaka faydun kooku faydu la faydu mooy ay bëbb ay may yoo xam ne ay wagg leer yoo xam ne dafay jógee koo ci péyeb yàlla ba di wàcce ci li nga xam ne mooy jaam yi nga xam ne ñoo jublu yàlla loolu mooy faydu mu ngi mel ni rek ñu ne faada yafiidu faydan dégg nga Oustaz Barham Diop dafa ko doon misaal mu ne faydu daal mooy mu ngi mel ni nga sotti ndox bi ci kaas bi nii soo sottee ba mu fees dégg nga da nga continuer di sotti fay day tuuru mu ne lay tuuru nag loolu mooy faydu mooy bab dégg nga comme inondation léegi nag inondation moom bu xasee ba ñëw kenn ku nekk rek ak lim lay yàqal kenn ku nekk ak lim lay yóbbuwaaleel tamit ñii dañ naan sama armuwaal bala daane ñii sama paan bala yóbbu kenn ku nekk ak lim la yóbbul moo tax faydu tamit bu ñëwee ak lim bagage yi muy àndal mu ne saaka faydun kooku faydu la ay may leer la yu bàyyi ko ci yàlla waaye wa jalaalun kooku ak màgg la Seexu Tijaan jalaal la maanaam moom moo taxaw ci jalaaliyatul laay gi moo tax Seexu Tijaan maqaamam bi tàng maanaam Seexu Tijaani saaka kooku jasbun saaka fathun wa wisaalun Seex Tijaani maanaam saaka kooku moom Seex Tijaan jasbu la moom mooy ki nga xam ne mooy attiré jaam yi wut yàlla pour ñu yegg ci yàlla képp ku yegg ci waaye yàlla rek Seexu Tijaan moo la jasbu ci maqaamam bi maanaam saaka kooku fathun ouverture la waaye pour nga yegg ci yàlla tamit booy li tax ngay xam mooy nga xam lan mooy mbootu xaqiqa al ahmadiya soo xamee mbootu xaqiqa al ahmadiya dëgg xam nga lan mooy jëmmi yàlla ji moo tax bàyyi ne xalifatullahi fii ardin li saalika man raakumu qad raa rabbal bariyaati bi muy tagg Seexu Tijaan dafa ne ko Seexu Tijaan xalifatullahi mooy xalifa yàlla fii ardin ci suuf li saaka ngir loolu man raakumu képp ku la gis yow Seexu Tijaan qad raa rabbal bariyaati gis na borom mbindeef ku la gis rek gis na yàlla ndax yow yaa représenté yàlla waaw boo nekkee xalifa yi ku nekk xalifa yàlla rek ku la gis ma ngi mel ni gis na yàlla dégg nga de maanaam bu fekkee ne dama dem ci béréb Baye Mouhamed Gadio yebal ma ne naa ko fa dem toogal ko fa ku ma gis rek Baye Mouhamed Gadio nga gis ku wax ak man Baye Mouhamed Gadio nga wax ak ndax boo ma yóbbante sax boo ko bëggee yóbbante sax ci man mi teew ci jotaay bi mu yónni ma ngay man nga wax boo demee waxal ma ko nangam kon dëgg ku la gis rek gis na kon kooku mooy fatu dégg nga de ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaynullah waaye Seexu Tijaan mooy xaynillah dégg nga de moo tax ko sàkk kooku fatun mooy fatu ndax lépp loo gis même yegg ci yàlla bàyyi dafa wax ne dégg nga de pour ñu jëriñoo ko kiiraay tuuti ci kiiraay mooy am rek ngir ñu mën a jëriñoo yegg googu noonu dégg nga de moo tax wali yu yàlla yi di wéy nefal asmaawu wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu haynu saati wallahu xaadiru mu nefal asmaawu tur yi wal awsaafu ak melo yi wal kawnu ak kawlu bi jumlatan boole seen xaqiqatu hayni saati mooy dëgg-dëggi jëmmi saatu mooy dëgg-dëggi haynu saati waxut xaqiqatu saati de xaqiqatu hayni saati la wax fal asmaawu ak awsaafu yi ak kawnu bi duut mooy saatu waaye mooy xaqiqatu hayni saati kan mooy haynu saati mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lii nii ngay gis nii xaqiqa al muhammadiya la lii du yàlla xaqiqa al muhammadiya la dégg nga de li ngay tuddee yàlla ne kaw nu bi yëpp mooy yàlla bu jàppali yëpp ne yu yàlla la pour yegg nga ci yàlla non yeggoo ci yàlla ndax lii du saatu haynu saati la loo tax bàyyi ne moo tax aarifiina yi nga xam ne dañuy def ne lépp mooy yàlla csb gam nangam yàkka nga ci déedéet loolu du saatu haynu saati la ba tey léegi yaa ngi ci kiiraay mbax yaa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggagoo yeggagoo de moo tax bàyyi ne iyaaka wal ixraada han kulli suratin isa rumta min sirril wujudi li xaw bàyyi na iyaaka maa ngi lay wattandekuloo wal ixraada dëddu han kulli suratin ci bépp melokaan isa rumta ndem sàkku nga li xaw un daje min sirril wujudi ci mbootum nekk gi boo bëggee daje mbootum nekk gi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaan boo gis ak moom la ne kooku saaka fatun wa wisaalun jokku la yeggale ci yàlla Seex Tijaan yi moom Seex Tijaan boo yeggee ci Seexu Tijaan rek yegg nga ci aynu saati saaka xutbun saaka fardun wa qiyaasun Seex Tijaan saaka kooku xutbun xutbu la saaka kooku mooy Seex Tijaan fardun fardu la nekkut xutbu kese yem ci waaye xutbu fardu jaamee la ki nga xam ne moo dajalee lépp yi wàllu yi moo ko dajalee ndax lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ koy sotti mu doo ko transféré
kon kooku mooy fardul jaami moo tax bàyyi ne nan la ko waxee woon sax Bram mooy bayti bi muy waxee fal fardu jaami bayti bi nga xam ne fal fardu jaami la daanoo nu mu commencé laa fàttee de kutimta fi hadratil xaybi laysa siwal muxtaaril déedéet am na beneen de am na beneen de waaw bayti bi fal fardu jaamihu la daanu waaw xaaral waaw وساجر في الورقة وصفت فدي يسامي من جوزاء حبيبي أبو العباس من هم فيده جميع بلاد الله فالفرد جامع حبيبي أبو جرجف حبيب أبو العباس من هم فيده من هم فيده جميع بلاد الله فالفرد جامع من هم فيده لن يعود من هم فيده man xam ma faydahu fayil moo war a jiitu ma fool ci normal waaye bu fekkee ne xawdul mutmari xalaa ma uqira dégg nga de labsan warul batan xabihun dégg nga bu fekkee damir dafa ñëw war a dellu ci loo xam ne duñ ko mujjee te loolu moo war a mujj léegi loola waroon a mujjee doo ko mujjee nga koy njëkkee ndax delloo bu damir ci la waroon a mujje loolu dafa ayib la dégg nga de léegi comme damir ji ca mafool ba la dellu damir ji ci mafool bi lay dellu te mafool moo war a mujj fayil léegi dañuy mujjee fayil bi dañuy njëkkee fayil bi mujjee mafool ndax damir bi mën a dellu ci mafool dégg nga de moo tax mu ne wax moom xam day lëq ak yéen loolu ci naxwu la habibu abil habasi man hamma faydahu jamihu biladillahi fal fardu jaamihu dafa ne habibi sama soppe bi abul habasi Cheikh Tidiane man mooy ki nga xam ne hamma matale na faydahu faydoom bi jamihu biladillahi mboolem dëkk yàlla yi fépp fu yàlla xam rek faydub Cheikh Tidiane xàgg na fa fépp fu yàlla xam faydub Cheikh Tidiane xàgg na fa waaw loolu mooy dëgg ndax xaqiqatan dégg nga de saayiru Cheikh Tidiane mooy baatinu yàlla xaqiqatan kon fu yàlla yegg rek faydub Cheikh Tidiane xàgg na fa man xam ma faydu jamia biladillahi bàyyi ne fal fardu ki wéet kenn ki mooy ki nga xam ne dafa dajalee lépp koo koy kenn waaw fal fardu ki nga xam ne kenn la jaamihu mooy ki dajalee lépp koo koy fardu waaw fardu mooy ki nga xam ne yaa boole lépp Cheikh Tidiane nag moo ndar kàpp lépp lim ndar kàppee lépp mooy gismu mooy gismu Cheikh Tidiane gismu nag moo ndar kàpp xol moo ndar kàpp xel moo ndar kàpp ruux bu fi nekkutoon du leen jëriñoo waaw ak siiru ñoo tax gis moo tax ñu leen jëriñoo dégg nga de waaw kenn ku nekk ci ñoom bu wéetee rek jawhar la waaye bu ñëwee ci gis mu rek booba lañ koy mën a jëriñoo kon koo koy fardu jaami moo dajale lépp waaw mu ngi li may wax nag ma ngi nax mais ma ngi leer li mu naxee la leere parce que ñi ko war a dégg ñëpp a ngi koy dégg saxnu xaqin wax ba bar sax wa jinaanun Cheikh Tidiane saxnu xaqin Cheikh Tidiane mooy saxnu xaq dégg nga de yàlla dafa wax ci alquran kulla yawmin huwa fi saxnin bés bu nekk rek yàlla ma ngi ci mbir moo tax bàyyi wéy ko ci xitaamullah ba ne ko fa saxnul xaqi ramsul kawni faydullahi haynullah moo tax saxnul xaq ma ne Cheikh Tidiane mooy saxnul xaqi dégg nga de yawmu kulla yawmin huwa fi saxnin bés bu nekk yàlla ngi ci mbir saxnu boobu yàlla di nekk mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga de ndax saxnu bi yàlla di def kulla yawmin mooy tajalliyaatam yi rek tajalliyaat yi fan lay feeñ ci maqaama ahmadiya saxnu waqin wax wa barsax waaye moom Cheikh Tidiane mooy barsax mooy barsax bi nga xam ne moo dox diggante yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbindeef yi dégg nga de mu leen di tëbb maanaam dafa am ñaari tëbbukaay tëbb boo xam ne yonente bi dafa koy tëbb yonente yi ñu tëbb ko Cheikh Tidiane doog a jàllale am na tëbb boo xam ne nag yonente bi dafa koy tëbb direct Cheikh Tidiane tëbb ko mbindeef yi
moo tax ñaari tëbbukaay la moo tax bàyyi ñaan ñaari faydu yëpp dégg nga daf bi anil nii min bahri taha faydatan summa faydatan bi tawaali dégg nga de faydu bi nga xam ne dafay jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci yonente yi Seexu Tijaan doo koo joxe ak faydu bi nga xam ne nag du am intermédiaire dafay jaar ci yonente bi rek jaar ci moom direct ñaari faydu yooyu la bàyyi ñaan faydatan summa faydatan bi tawaali dégg nga boole leen ñoom ñaar ah moo tax mu wax ne yaa man yuridu tijaani ay musaafatan fi bayti barhamatul fiha mukaafa ah walam aqun faladan wala mubalaqatan wa in aradta fa salniha muwaaja bi maxbadi sayqi maskun tii musaafa yow mi bëgg Seexu Tijaan mu ne ci sama néeg nga koy fekk cig janoo dégg nga de mu ne walam aqul fanadan waxuma ay caaxaan wala mubalaqatan waxuma wax ju ëpp wa in aradta boo ko bëggee fa salniha muwaaja laaj ma léegi ma wan la ko nga jàkkaarloo moom mu ne bi max ba di sayx boo bëggee jàppat Seexu Tijaan masik tëyel sama loxo bi tii musaafa moo tax mu ñaan ñaari maqaama yooyu dégg nga de loolu tolluwaay la dégg nga de kenn ku nekk mën nga koo am daan wax am na yoo xam am na may yoo xam ne jombut dégg nga de am na may yoo xam ne moom jombut ci taalibeeb Seex Tijaan bu xam kan mooy Seex Tijaan te xam boppam dégg nga de ah boo góorgóorloo ci yàlla fonk tariqa bi wird sa wird laasim normal ni nga koy defee ak adab yaag yëpp da ngay dem ba nga xam ne liggéey yi gis nga koy gis liggéey yi xam nga koy xam parce que Seexu Tijaan mën nga dem ba xam ne doo xam intermédiaire ak interprète doo ko am ci moom ngay dem ba nga xam ne jëflanteeg Seexu Tijaan bi rek loolu jombut kenn ku nekk mën nga ko am tariqa bi ku ci góorgóorlu rek mën nga cee am lu nekk te kenn ku dul Seexu Tijaan mënu laa raw ba sedd nag laa wax boo góorgóorloo ci tariqa bi léeg-léeg kenn ci ñun ñii rek ngay dem ba nga xam ne ci tolluwaay yoo xam ne ngay gis ne diw ak diw yaa leen raw te ña ngi leen di coow voilà dalu leen jeex na kon tariqa bi mën nga cee dem ba nga xam ne yow yaag Seexu Tijaan yéenay jëflante direct Seexu Tijaan boo ko xamee dëgg-dëgg te focus ci moom focus 2024 di Sonko doon wax taalibe Seexu Tijaan boo focusé ci Seexu Tijaan da nga dem ba nga xam ne yow Seexu Tijaan rek ngay jëflanteeg dootoo jëflanteeg kenn ku dul Seexu Tijaan ndax biir tariqa bi nit ki sëriñam mën naa doog ci tariqa bi pare moom mu continuer nekk taalibe Seexu Tijaan ki la jox wirde mën na dagg ba pare te yow taalibe Seexu Tijaan nga loolu te Baye dafa wax ne maa ngi leen di dénk ngeen di bëri lu ngeen di waxtaane ci Seexu Tijaan rawatina ci weeru koor wa huwa maakum haysu axtartumuhu bi baalikum te Seexu Tijaan moo ngi ànd ak yéen waxtu woo leen ko xalaatee ci seen xol bi boo xalaatee Seexu Tijaan ci sa xol bi rek bàyyi ne Seexu Tijaan ma ngi ak yow googu proximité ku ko am looy soxlaati kon nañu góorgóorlu focus ci Seexu Tijaan ndax Seexu Tijaan mooy jubal jubbanti boo soo kisee ba 2024 li nga war a def nag mooy jubal jubbanti jub mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubal mooy Seexu Tijaan jubbantey Baay lii la Sonko ak Jomaay woote iman ihsaan lañ woote islam mooy jub iman mooy jubanti mooy jubal ihsaan mooy jubbanti kon nag jubal jubbanti waaw parce que sax nu xaqin wax ba barsax Seexu Tijaan mooy barsax ci laa nekkoon de ci barsax bi dégg nga di diggante ni mu nekkee digganteem ak yonent yi ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy barsax dégg nga wa jinaanun Seexu Tijaan ci mooy aljanna tamit waaw mooy aljanna ndax bëgg Seexu Tijaan moo lay def waliyu dégg nga de nekk waliyu moom mooy tax sa xol bi di yëg neex yi te lépp luy neexal sa xol bi rek mooy aljanna dégg nga de Seydi Laaji Maalik Si radiyallahu anhu nee na kenn du dee ci bëgg Seexu Tijaan lu mooy nekk nga ab waliyu boo bëggee Seexu Tijaan balaa ngay dee foo jaar da nga doon waliyu loolu moo lay yóbbu aljanna kon Seexu Tijaan mooy aljanna wa jinaanun Cheikh Tidiane wax wa xarsi wa kursi jabarooti Cheikh Tidiane maanaam wax wa moom xarsi mooy sama xaras wa kursi mooy sama kursi xam nga luy xaras ak kursi yu sax waaye Cheikh Tidiane mooy sama xaras mooy sama kursi yu jabarooti mooy sama jabaroot péeb yàlla bi ñuy wax jabaroot tamit jabaroot mooy sama Cheikh Tidiane mooy sama jabaroot wax wa sikkir yi mooy sama sikkar li may sikkar Cheikh Tidiane la
wa salaati mooy sama julli wa sakaati mooy sama asaka dégg nga de Cheikh Tidiane moom Cheikh Tidiane wax wa saw mi mooy sama koor wax wa xaj ji mooy sama xaj ramsu kaw nii junjëk nekk gi daal Cheikh Tidiane la nekk gi daal kaw nu bi li muy junj mooy Cheikh Tidiane kon lépp loo fi gis rek ñu ci yëngatu rek ci Cheikh Tidiane laa koy def man ma ne ko antumoo ismun wa saatun wa sifaatun Cheikh Tidiane antumoo yéen Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane ismun yaay ismu xam ngeen na leen ismu de wa saatun yaay saatu wa sifaatun yaay sifaat Cheikh Tidiane mooy ismu mooy saatu mooy sifaat waaw dégg nga de ñett yooyu ñoom ñoo fi am masharul ismi masharul sifati ak masharul saati ma ne Cheikh Tidiane yow yaa ndar kapp yëpp yaa leen boole ndax waxoon naa leen ñëpp ci moom lañ daje dégg nga de mooy bool bi nga xam ne ci lañu njëkk lépp dégg nga de bu fekkee ne moom mooy tur wi moom jëmm jëg melo bi ndax boo ne diw rek buy ñëw fay indiwaale limaam yëpp kon jeex na wa sifaatun waaye ma wax ay melo kaanam ma ne kaana fax man ma décrire ko ni mu meloon jëmmi physiquement ma ne kaana fax man wa mahiban sa bahayin Cheikh Tidiane ma ne kaana nekkoon na fax man di ku am jëmma borom jëmma ju mat la woon wa mahiban ku am charisme sa bahayin di borom ab taar boo xam ne dafa ànd ak leer Cheikh Tidiane wala hoo neel na ko nooru jamaalin leeruk taar wa kamalin ak leeruk mat leer gi nag leer ak gim leeroon dégg nga de du leer goo xam ne dafay diwoo ay produit cosmétique de leeruk taarab yàlla bi ak matuk yàlla gi moom leer googu la amoon rabhatul qaddi wa abyat lawnu hibbi Cheikh Tidiane ma ne rabhatul qaddi ku digga doomu woon taxawaay la taxawaayam gudd ci kaw njoolu tiit gàttu tam dégg nga de taxawaay bu yem la amoon booy konti njool yi doo wax seetatee ndaw ku njool booy konti ñu gàtt yi doo wax ndaw ku gàtt yaa ngi dégg de rabhatul qaddi ma ne wa abyat dafa weex lawnu hibbi melokaanu sama sëriñ melokaanam dafa weex goo xam ne dafa jaxasoo ak xonq noonu leen meloon Cheikh Tidiane jahwar yi sawtu malaas yi xul wunut xil Cheikh Tidiane ma ne jahwar yi dafa daan riir sawtu malaas yi kaddug sama wéerukaay bi muy Cheikh Tidiane dafa amoon baat bi dafa mel ne woon dafa am écho rajo bi am écho ni baat ni muy mel noonu la baat bi def buy wax day mel ni day ralentir du wax ca kaw waaye nag foo toll da ngay dégg li muy wax comme ni baatu baay bi mel noonu la baat bi meloon jahwar dafa am écho sawtu malaas yi maanaam xul wunut xin ku neexoon ay wax la tamit waxam dafa fasa Cheikh Tidiane saybatul hamdi wa noorin husnu xulqin Cheikh Tidiane saybatul hamdi bejjaawub sant yàlla la yoroon ba bu weex ni Tidiane pire di bejjaawee rek ngay gis comme bejjaawu maam Abdou Aziz bi gis nga ni muy leere ok ngay gis muy bëri yéen yi noonu la meloon wa noorin dégg nga de husnu xulqin ku rafet jikko la moom Cheikh Tidiane xayru xalqin baada ruslin wa sihaabin Cheikh Tidiane xayru xalqin moo gën ci mbindeef yi baada ruslin gannaaw yonente yi wa sihaabin ak saaba yi gannaaw yonente yi ak saaba yi Cheikh Tidiane mooy gën ci mbindeef waaw yonente yi ak saaba yi yonente bi rek ñoo gën Cheikh Tidiane ci ñi yàlla bind waaw boo génnee sahaaba yi nag ak yonente yi rek Cheikh Tidiane gën ñëpp maa baada ruslin wa sahbin misla marqaati sayqi Tidiane yi maxtuumil wilayati loolu la bàyyi wax maa baada ruslin gannaaw yonente yi wa sahbin ak saaba yi mislu marqaati doo fa gis ku mel ni sama yéegukaay bi sayqi Tidiane yi Cheikh Tidiane mi nga xam ne maxtuumul wilayati moom mottali wilaya yi wilayaat la wax na waxut wilayaat kon wilaya yi ay wilaya moo am ay wilayaat waaw wala war nañoo lijjët ci wilayaat yooyu nag xam naa Baye Mohamed Gadio dana ci xam dara wilayaat maxtuumul wilayaati Baye bëri na la muy indi baat boobu wax na ko sax ne dégg nga de xam nga baati ba sultaanul wilayati miftaaxul wilayati xadmul wilayati sultaanul wilayati baabul lil wilayati miftaaxul wilayati waaw dégg nga de loolu la maanaam xayru xalqin baada ruslin wa sihaabin Cheikh Tidiane maanaam xawlu sayqi tarjumaanun mil muqaffa Cheikh Tidiane xawlu sayqi waxi sama sëriñ tarjumaan la interprète la mil muqaffa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ay waxam waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moom dafay interpréter rek maanaam yonent bi mooy wax muy jottali lu Cheikh Tidiane wax rek jàppal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ndax interprète dong la day jottali rek dégg nga kon lépp loo gis Cheikh Tidiane wax ko rek mu nekk lu wér du luñ ko sosal yonent bee ko wax moo tax mu ne lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci man natta leen ko ci balance sub sariya su dëppoo ngeen jël su dëppoo ngeen bàyyi
waaw léegi nag loolu la bàyyi wax nag nañ ne kon tariqa bi Cheikh Tidiane loolu dafay tegtale ne kon sa tariqa bi jàng la xam ndax boo jàngut ba xam doo mën a peese waxi Cheikh Tidiane kon tariqa xam-xam la mil mu xafa léegi nag maa ngi tëj nag ma def ay ñaan ak tawasulaat ma ne sayqu habli ruhyatikum surhatan Cheikh Tidiane sayqu yow sama sëriñ habli may ma ruhyatikum ma gis la surhatan léegi yaa Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane mat la bii sama càkkutéef kaw nii mooy nekk sama xawsan di xettali fii sama ani ci sama jamono Cheikh Tidiane rabbi wax fir lii sunu bi maa sidrin Cheikh Tidiane yi ma ne yàlla nag ma jéggal samay bakkaar ànd ak suturaal ma ci barke Cheikh Tidiane rabbi habli sawjatan salihatan yaa Cheikh Tidiane yow Cheikh Tidiane yàlla nag ma may soxna su baax yàlla may ma soxna su baax ci barke Cheikh Tidiane waaw loolu jar naa ñaan du jar ñaan la wax leen amin ok ma rabbi habli fayda risqin summa faydan Cheikh Tidiane yàlla nag ma may faydu wërsëg fayda risqin waaw wërsëg boo xam ne dafay bëbb rek su ma faydan topp muy bëbb rek Cheikh Tidiane barru yassir lii risqan tayyiban yaa Cheikh Tidiane barru yow aji baax ji yassir yan nag ma yombalal lii neel ma risqan wërsëg tayyiban bu teey waaw wërsëg bu teey mooy wërsëg boo xam ne danga ko am ci anam gu yomb te bu pare mu nekk lu dagan te du la gàllankoor ci jaamu yàlla du la gàllankoor ci wér ci sa wér te day des loolu mooy tayyib waaw yal na yàlla wërsëgal ma wërsëg bu teey ci barke Cheikh Tidiane te yombal ko rabbi warsuq nii yal na ma wërsëgal xilman xam-xam naafixan buy jëriñ yaa Cheikh Tidiane ci barke Cheikh Tidiane maa ne kaafi yow sama borom mi nga xam ne yaay fekk ci sa tur wu tudd kaafi xasir yal na nga perteloo kayda diddi pexe yi samay noon waaye samay noon yal na nga perteloo seeni pexe waaw yal na nga perteloo seeni pexe mooy ñuy dem di def perte seen xalal perte seen temps te duñ gis résultat xam nga buñ toogee defun dara sax dara du leen naqari waaye nang leen def lu leen métti mooy ñu ñàkk seen xalal ñàkk seen temps ba pare te duñ gis résultat wax mi yal na nga aar ummi sama yaay Cheikh Tidiane yow ci barke Cheikh Tidiane loolu ci la bokk di foog ñuy ñaanal wàjjur yi léegi nag comme sama papa gaañu na ba yàggut mu hommage defal ko hommage ma ne rabbi yow sama borom war xam yal na nga yërëm Baye Makhtar mooy Baye Makhtar soo mi ngeen xam yéen ñëpp mu gaañu ci avril bi passé yal na nga ko yërëm yow sama borom jaahi sayqi Cheikh Tidiane ci barke sama sëriñ Cheikh Tidiane moom Baye Makhtar moomu kaana nekkoon na sayqi di sama sëriñ waxaw moom asli mooy sama baay wa mu rabbi moo ma yar ci yàlla ci Cheikh Tidiane ci barke Cheikh Tidiane saala tuuru na dam yi samay rongoñ lu tax mooy xaaba suux na badar yi sama weer wa diyaay ak sama leer ga mooy Baye Makhtar Sow ma ne sadda tar na xur bi sama tumaranki waxtiraa bi ak sama ndoxandéem mooy ku tukki ji ma ne léegi nag bi fii sama papa di nekk di dund yëguma ne génn naa réew ma nag waaye bi mu génnee aduna nag te mënumaa dem nag laa xam ne man mii nag ndekki tukki naa ma ne léegi laa tumaranki sadda xur bi waxtiraa bi ma ne papa dem na Cheikh Tidiane wasalaatun wasalaamun yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom ñaanal ko yàlla jàmm ndax wa taaxa mu dépp yàlla na jëm ci taaxa Cheikh Tidiane ci barke Cheikh Tidiane suma alim ak ñoñam ñi wa sihaabin ak saaba yi daw ma xawli Cheikh Tidiane fii maa ngi wax Cheikh Tidiane rek salaatu salaam yàlla na nekk ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ak saaba waaw moo ko bind ak loxoom nag moo ko bind moo ko taalif moo ko woy moo ko firi alhamdulilah yàlla dëgëral ko amiin yaa rab yàlla barkeel xam-xam bi yaa rab amiin yaa rab masha Allah da ngeen di wayaat tuuti wala jàngal naa la Tidiane Tidiane ayati qad faza min Ali daa bëggoon a wax tuuti de maa ngi jégalu alhamdulillahi rabbil alamin